salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp maa ngi tudd Mbaye Diaw dëkk Mbacké nekk étudiant à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar tey nag dama ñëwoon fii ci Assalaamy TV pour présenter benn œuvre poétique boo xam ne man maa ko def œuvre bi nag mi ngi toll ci 21 poèmes poème yi mi ngi commencé ci rasulullahi jaar ci Mamor Anta Sali Serigne Touba Soxna Jaara ak doomu Serigne Touba yëpp ñi nekk xalifa ak ñi nekkul xalifa ñëpp. def naa beneen boo xam ne mi ngi dem uniquement ci xasaay di def boo xam ni maa ngi ko def ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak beneen boo xam maa ngi ko def ci Serigne Cheikh Jëmb Fall loolu nag mu nekkoon liggéey boo xam ne nii lu ma yàgg a bëgg la parce que dama gis ni man fi ma Serigne Touba jëlee ak li ma defal lépp lu mu war am bala moo dem fenn il faut ma sante ko Serigne Touba moo tax lépp lu mu am dama koy delloowaat Serigne Touba loolu moo taxoon nag ma def œuvre poétique bi andi ko fi doon ko présenté léegi nag maanaam ku ko bëgg. mën nga ko fekk ci Instagram ci page bu ñuy wax As Bamba boo fa demee di nga fa fekk œuvre yooyu noonu yëpp ku ci soxla woon yeneen tamit mën naa joxale sama numéro ci 78 602 95 11 amul barkeelu amul dara ay œuvre la yu ma def yoo xam ne nii dama ko def noonu rek bëgg nit ñi partager ko ñoo xam ne ñun mënuñoo am lu ëpp Serigne Touba mënuñoo am lu gën a rëy Serigne Touba parce que Serigne Touba mooy lépp si ñun. maa ngi nuyu ñëpp nag di gërëm ñëpp parce que lii yëpp bu amee aussi. sama yaay la quoi parce que moom moo tax sax ba ma nekk murit mën naa wax loolu parce que mën naa wax ni moom juddoowul ci famille murit mais lim njëkk a ñaan yàlla mooy am borom kër murit ba pare sëyu fu sori donc loolu moom la njëkk a ñaan te ba mu koy ñaan mi ngi am 16 ans yàlla def loolu antu jëlee ko Dakar andi ko ba Mbacké kon mën naa ni lépp lu mu am ci Serigne Touba rek man moom laa koy delloowaat muy Ndeye Aram Ba maa ngi koy nuyu di nuyu tamit suñu waa kër ñëpp bu loolu jàllee aussi. maa ngi ñaanal suñu xalifa bi ñu nga xam ne ñun moom rek lañ am sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér liggéeyam bi mu sumb nii yàlla na ko àggale ak jàmm ànd ceeg murit yëpp suñu Cheikh Jëmb Fall aussi yàlla na fi yàgg te wér amuñ seen fay ndax ñun ñoom rek lañ am ñooy suñu ndey ñooy suñu baay ñoo ñuy gindi maa ngi leen di gërëm di leen sant ñoom ñëpp.